Assalamu alaikum. La jam la. Issa dem. Problème mo xol yaari. Depuis 2017 da wadani men do lotissement. Depuis 2017 me ban lo lotissement. Lotissement wo rewi lawol wala rewal lawol me dokki numéro ji mon ni wala me dokkani won. En der on lotissement be okime numéro ji amé. Comme le ton numéro ji on jamini wala on jaban dum. Men jaban dum hande men jaban jang. Ah okay on jaban dum hande men jaban dum jang. Jolo woki yon goddum fi yon mahu galleji mon ni wala be okani. Musube okani men. Ko lo responsable lotissement. Monsieur le maire woni responsable on parce que ko kanko immini bebe ari do. Metam kala dum radio pour yimbe ma fo ma wotinde. Si hala no ma radio dum hala kan yottata noko do men fo men tinani ko na goto. Mariama depuis wala lotissement ko tuma. Gila wada lotisse wona hande. Nene Mariama. Comme man lotissement ko ok woni maraji wala men dokkani woni maraji. Do yokki men ni moraji men codi do men bi men darna e bi wonano men darno ha wade lotise joni hande lotise wari be mi be bamtan tereji mon ni dum jahilat non wala jahilta on dum do kaydi jakili men hono dum wawra wonirde men jaftedi amen teringaaji okay onon ko niggoto darnon wala ko okorte ko men rewbe ko men okorte de men darna ana na nyama wala nyamata mi ande si goddo ko rani mi nyama mi nyamara okay ko man ko nana nyama hono do sede ma aliu kandi andi 4500 ah so mi mi nyetta tere ma o be warte de andi ko be warak kam di te ñu xey yo bala ngay wax fo nga presenté wu pare yo fan nga nek sax nasula de la nek wa legi bi nga dege ciow bi da ngeen nekki ba pare ak ngeen soga dem fofu wala fi ciow bi ken sa ke te ken dekki wul xamna agn mom tal ngeen fo même agn ken taluko depi kan ñu commencé régler lotissement bi depuis 2017 régler wuñu lotissement bo batay lañ koy mëna régler lotissement 3 fois lotissement 3 fois loolu dima ci fekk non j'ai pas ça ñaata ngeen ci def féré ay valeur 3 millions ba 2 millions 5 ñu genn yow est ce que sa kër sax am nga kayit sama kër gi amul kayit né dañ ñu joxon numéro wa sa kër mi amul kayit nak lamay taxal wo fi gaawal man damay dem dé xabal wa légui tay bu len naré genn sen kër lan ngeen di def tay kuñu dama genné suñu ko jalal nañu dé jalal nañu dem tay ba al-akhira ñu baña togg ak ñu rayanté lan dem ba al-akhira lool duma ci fekk man dé ni la wax ma yeen tamit lool ngeen di wax man ñun li nañu mëna wax do ñaar mo mo